nit ku yaru te tey bari jàmm am yërmande nangoo liggéey bari fulla lool xoolal ma Macky Sall kii doy na président internaute DMTV tey nag ñu ngi am benn événement boobu mag boo xamante ni si Pierre Sène moo ko fi woote di meeting moom coordonnateur Benno Bokk Yaakaar la kon nañ jàll ci biir ñu xool nu meeting bi demee ak nan la gars yi toogee sama caméraman jëlal sama sañse bu baax bi nga xam ne tey fii laa génn. du umpale objectif bi ñu am ba woo leen dañoo bëggoon a waxtaan ci tolluwaayu Sénégal mu nekk tolluwaay boo xam ne ni daf ñu ñor lool kenn ci yéen umpalewul ne le président Macky Sall mi ngi jël réew mi en 2012 mu nekk sunu deuxième alternance bi mu jëlee réew meek léegi nag mi ngi ciy def ay jéego yu am solo parce que ñun yàgg na ndax la yàgguñu ndax la gis nañ fi problème bu ne ñun aventurier li ñu intéressé mooy comment faire pour améliorer notre vie ci dëkk bi ne donc képp kuy sénégalais nekk ndax la da ngay soxla ay këyit da ngay soxla yenn yi léegi bi ñu liiree programme yëpp ñun ñu gis ci programme am mu am loo xam ne ni dafa intéressé képp koo xam ne doomu sénégalais nga bu nekk ci diaspora bi mu seetlu ne léeg-léeg da ngay nekk ci dëkk ba sori lool ak capital bi su ma waxee capital bi damay def allusion ci fi sunu représentant yi nekk moo xam ambassadeur moo xam consul ci biir programme bi mu am lu mu gis mu ne nit ñi sonn nañu imaginez ku am doom dax la wala nga imaginer ku am benn problème dax la yàlla bu mu doon ak justice ñu war koo régler ñi lay assister souvent dañuy sori ak yow ci biir loolu mu wax ne si une fois que mu gagné élection yi dina préconiser loo xam ne nii day nekk des représentants de consul ci dëkk yi nga xam ne nii danoo sori capitale bi te bu ngeen seetloo depuis que il a pris le pouvoir ba léegi européens yi dañuy ñëw ba Maroc di fi defarlu ay passeport moo xam nga nekk Italie moo xam nga nekk France moo xam foo man di ne kon donc dañuy gis ne jox na gëdd waa Maroc mais gëdd boobu mu ñu jox nag ñun sénégalais yi nekk Maroc ñoo ko war a gën a respecté wutaat leneen parce que kenn ci yéen umpale wut ne buy xëy suba ba ngoon jot lu mu yóbbu këram moo tax muy sonn te boo yóbbu sa kër yaa ngi participer ci développement Sénégal yaa ngi fay ay impôts yaa ngi fay TVA kon nag loolu yéen tamit war ngeen koo mën a sentir ci biir loolu nag bi mu ne moom représentant consul mën na am ci dëkk yu sori yu mel ni Dakhla yu mel ni Ouza ñu ne non c'est une occasion pour ñu profiter ci votel ko te kenn ci yéen umpalewul ne Sénégal bi muy ñëw en 2012 fi mu fekkoon budget bi du ma citer du ma wax ay chiffres ñëpp gis na ne avancement bu significatif am na fi kon nag ñun ñëpp na leen booloo dimbali suñu bopp dimbali ko parce que élection yi dafa am double enjeu certes on va élire sunu président mu nekk sunu njiitu réew mais tamit dañ cee war a profité ñun am koo xam ne daf ñuy représenté ñu mën a xam suñuy problème te nag occasion la boo xam ne nii fii bu nu rëccee bala ñu ko amate dina yàgg
problème bu ne jànkonte nañ ko fii nit feebar na ñu bëgg koo yóbbu avant ngay jot consul da ngay am problème nit gaañu na fii ñu bëgg koo yóbbu balaa problème yooyu am da ngay sonn kon donc suñ nee ñu mën nañ leen a jox koo xam ne day toog ak yéen di leen xool di nemmeeku seeni problème di ko indi saafara kon je pense que ne loolu dañ ci war a profité te ndimbal loolu nag na ci fekk loxol borom bu 24 jotee incha allah 24 février ñu dem voté ji wane ne Dakhla pour la première fois dans son histoire ñun ñoo ngi doog di am bureau de vote te loolu dañ ko mérito boo xoolee nombre de recensement yi am Dakhla yi am Maroc pratiquement bi njëkkee def recensement bi Dakhla dafa sori woon lool yenn dëkk yi mais dama gis ne dafa am un rës maanaam nit ñi dañoo bàyyi parce que deuxième recensement yi nit ñi dañoo bàyyeeku te nag kenn ku ne war naa xam ne le vote c'est un devoir ni nga dafa nit ñi boroom xam-xam yi dañoo wax ne ki fekkee dëkk buy dox te indiwoo ci say jéego jàppal ne bokk nga ci ko suuxal dëkk ba nan leen bokk ci ñiy tànn réew mi njiitu réew mi parce que Sénégal ay ndaw yu intelligent la am la preuve en est que fii kenn ci yéen doo ko gis ci mbedd mi muy tàllal loxoom di ñaan ñafe leen gën liggéey leen gëm jaajëfal suñu président ivoirien bi suñu wet muy Jean-Marc ñu ngi lay féliciter di la encourager di la di bienvenue ci say naataango sénégalais ñoo fi nekk comme niñ koy waxee rek fii ñun ñëpp benn lañ on est tous dans les mêmes ethnies les Ivoiriens et les Sénégalais sont des amis sont des frères sont toutes les mêmes merci encore on vous remercie de ta présence. kon su ko defee ñu eggali programme bi di jox suñu grand Daouda mi nga xam ne depuis lors moom itam mi ngi ànd ak père ci xeex bi nekk koo xam ne ku ambitieux la ku xam li muy wax koo xam ne timide la lépp lu mu dugg rek da ciy dugg ak xam-xam. ñun ñoo koy defar boo xoolee nag diaspora bi lu muy dugal ci réew mi dafa bari comme dafa bari nag te jox na diaspora bi gëdd ñu nit nañ ko delloo njukkal ci sens boobu laa àndee ak Pierre ñu ànd ci liggéey ma bëgg nag ñun ñëpp ñu xam ni sunu bopp la ñuy liggéeyal sunu bopp mooy ñu fal ko dès le premier tour ñu mën a continuer sunu projet yi parce que man su may dem ci politique duma ci dem ci ma riirandoo damay demander un programme bi ma demandé programme bi dañ ma ko jox récemment biñ ciy réunir Kër Awa Diakh mooy keroog tour bi amoon Xay Salaam dama ko demandé waa ju mu envoyé woon mu ñëw fii bi mu génnee programme bi tamit dama ci gis sama bopp ndax gis ci sama bopp sama njëriñ mooy seen njëriñ mooy comme projet bi Latir wax ak problème mu santé bi ngi liggéey fii boo fi cotiser ay charge sociale tôt ou tard da ngay retraité te ku am da ngay ñibbi boo perdee charge sociale lu ñu fayal fii ci biir Maroc pertement la bi ma ko ci posé question daf ma répondre xamal ma ni jël na ci matuwaay ba dina waxtaan ba incha allah dina changer carte consulaire yi su ko defee charge sociale yi ñu cotiser fii dinañ ko transférer mu dem Sénégal kon ça c'est un projet donc njëriñ la pour ñun ku nekk xam na ni kuy liggéey tôt ou tard da ngay retraité bon kon retraite boobu boo demee ba def ko xaalis bi nga liggéey fii ñu transférer la ko mu dem Sénégal sa njëriñ la gis nañ ko fi ñu bëri retraité nañ Europe aujourd'hui ñu ngi Sénégal di am problème kon bu ñu yàlla mayee ñu am président boo xam ne vision am dem na ci côté boobu
kon dañ ko war a mën a jàppale. Bon bi ma ko laajee tamit concernant lan mooy politique am ci habitat mu ne ma waxtaan na avec un promoteur mais def ñu jox pouvoir bi ñu choisir suñu promoteur bopp waxtaan ak moom ñu waxtaan ak suñu banque bopp bu ko defee moom dinañu attribuer un terrain. kon loolu njëriñ la pour ñun ndax nit bu amee fu mu dëkk am na lépp, nit bu liggéeyee sooraale retraitam am na lépp, nit bu fekkee da ngay liggéey nga def accident de travail ñu war la fay ñu transférer la xaalis boobu mu dem Sénégal kon am na njëriñ. kon lu ñu war mooy ñu jàpp ci buñ ci jàppee mooy sunu njëriñ ñun ñëpp ñu xam ne nag sunu projet bopp mu def ko représentant consulat kon nañ bàyyi xel ci loolu. loolu mooy sunu njëriñ ci campagne bi mooy sunu njëriñ ci élection bi waaw loolu laa amoon lu ma ci wax ngeen baal na. di jàll ci jigéen ñi nag buñ demee ci jigéen ñi comme Sénégal suñu loi bi parité lañ wax su góor ñi waxee dañuy jox jigéen ñi. père taxawin mu taxaw fa ca lu xew ci dax la boo ko woo mu ñëw te fu ñuy dimbalee nit ñi boo ko woo mu ñëw dimbalee nit ñi te ku jaaxle dax la foo fanaan këram ngay fanaan ku dox ba sonn ku dox ba sonn xiif xamoo fooy añee koo dajeel danaan la demal kër Awa Dia jigéen ñi bu ñuy dugg dañuy dem kër Awa Dia boo bëggee lu jóge Sénégal loo xam ne Sénégal la jóge muy ñoom Jumbo ak ñoom Netatu da ngay dem kër Awa Dia kon bu ko defee ñu tàccu Awa Dia nag da ngeen koy tàccu leen ko bu baax. mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen wax kontaan naa lool ci taxawaay bi di nuyu suñu président père moom mi nga xamante bi ne nii moo ñu jiite fii te liggéeyam macha allah rafet lool ñoo ngi koy nuyu bu baax waaw ma ñëwoon nag di waxtaan ak askan bi rek di waxtaan ak askan bi di leen wax waaw ci politique lañ nekk nag te politique bi li ko waral pour ñun ñëpp la ñu am lu ñuy xeex bokk bëgg-bëgg bokk li ñuy xeex
ñu bëggoon nag li ñuy xeex ñëpp ñëw jàppale ñu si ndax bu ñu xoolee 2010 dëkk bi metti woon na lool police yi sonal nañ nit ñi dëkk bi metti lépp tey bu demee ba jóg fi à cause des pères waaw léegi nag ñu bëggoon le 24 incha allahu rabbi ngeen sànnil ñu carte yi ñu bëgg ngeen sànnil ñu ko nag pour ñun ñëpp suñu njariñ lañ ak suñu njariñ ñoo xamante bi ne ñu ñëw ak ñu ñëwagul ndax bëgg nañ am fi bureau boo xamante bi ne bureau passeport bëgg nañ fi am bureau carte consulat bëgg nañ fi am bureau boo xamante bi ne nii tey jii ku soxla suuf kondir ak lépp dootoo dem ba Casa di ko fa jëlee te bu ñu xoolee bu ñu xoolee loolu yëpp dañ daan dem da nga daan gis ku sa passeport jeex waxuma la Casa sax mais da nga daan dem ba Sénégal def suuf kondir kon te mësuñoo am fii bureau woot kon tey bu ñu demee ba li ñuy xëcc lépp ñu am ko ah ñu sañu bu ñu sañoon mbooloo mi ñëpp jàppale ñu sànni ñu carte ba père li muy liggéey fii si Dakhla mu eggali ko may ñaaxaan nag sama mbokk jigéen ñi ak sama càmmiñ yi ak sama frère yi ñëpp le 24 incha allah dañoo bëgg ngeen sànnil ñu carte bi sànnil ko Macky Sall mu eggali liggéeyam père eggali liggéeyam fii si Dakhla ñu waxoon financement jigéen ñi financement yi dina ñëw bu kenn xàddi financement yi moo ngi ñëw dina ñëw mais financement yi balaa ñëw il faut ñu jàppale père parce que tey bu père demee ba am loo xamante bi ne moo ngi koy kaas ci consulat bi ñu di ko am yaakaar naa ne à cause de père la lu ñuy kaas foofu ak lu ñu soxla passeport ak yëpp kenn mësuñu koo defaral fii mais dañoo dem ba am ku ñuy defaral passeport am ñu ñuy defaral passeport ak lépp kon yaakaar naa ne war nañoo mën a jàppale père même bu dul carte bi Macky Sall ñun ñi di wax ak yéen kenn toogu si waxtaan ak Macky Sall carte bi dañ ko sànni ngir yàlla ndax jëmmi père ak jëmmi Awa Dia ndax ñoo ngi liggéey nag waaw ñoo ngi liggéey may ñaaxaat sama mbokk jigéen ñi ne leen projet yi dina ñëw projet yi nag li koy andi mooy ñu gañe Dakhla suñu gañee Dakhla yaakaar naa lépp luñ bëgg rek ñun dinañ ko am mais su fekkee gañewuñu Dakhla tey est-ce que père bu demoon consulat di fa kaas leen du fa jar dara kon nag yaakaar naa ne mu ñu taxaw jàppale père ngir yàlla ak yonent bi mu eggali liggéeyam. dafa nekk loo xam ne moom itam day lu bees Dakhla mu nekk benn groupe boo xam ne mi ngi ci YouTube bi mi ngi ci Facebook bi tudd DM TV Dakhla Maroc TV la tudd lépp lu waay di def ci Maroc boo leen woowee non léegi Dakhla dafa aju léegi de Dakhla dafa aju li nit ñi di def léegi ci internet bi nga nekk Sénégal di def waa àdduna di ko gis léegi waa DM TV dañ koy wone lii suba ku xëy balaa suba sax da nga koy gis ci internet bi da ngay gis suñ géwél yi ñuy tëgg lu neex nga toog di ko seetaan dañ koy génnee boo tàppee ci sa téléphone DM TV Dakhla Maroc TV da nga koy gis nga abonné soo abonné am na ay théâtre yu neex yuñ ci def nag yoo xam ne moom soo duggee di nga ko gis dañuy wax ci lépp yu saf la dugg leen ci rek ku xëy rek na abonné soo abonné DM TV mooy suñ gaay yi ne ci kanam gaay yi ay artistes lañ gaay yi lépp la ñuy def ñi ngi ci lépp xam nga koo xam ne journaliste nga moom bàyyiwoo dara dañuy théâtre dañuy génne daayira Serigne Touba bi dañuy génne loo leen bëgg ñu génne ko dañ la koy génneel nga di ko seetaan fa nga nekk mais nag maa ngi leen di ñaax yéen ñëpp ngeen xëy tàppe ci seen téléphone. seen loxo ca kaw
DMTV DMTV ñoom def lu toll ñoom dañuy def lu baax li nga bu woon ci ne mën na ko gis yéen na ko wane mëmatuma RTS 2STV RTV man mëmatuma ko fii ci Maroc li ñuy def fii yéen na koy génne nëmatunu dara ana ñi leen bëgg tàccu leen bi ana ñi leen bëgg lay la laa ana ñi leen bëgg xoolal DMTV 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 kala DMTV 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 xoolal sama gars yi na nooya waaw DMTV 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 sama gars yi na nooy yéen ku leen bañ amul chance yéen ku leen bañ amul chance xam nga daa topp bakkanam bëri bàkkaar du nit ku baax du bagaas yeey lu porte sax bagaas xam nga du naan ci gas du naan galaas moo doo am galaas ay bëccëg mooy ambulance ay dalam ñàkki laas du yàgg ba digg elante dina yow ne ambulance nday xam nga lu ma nekk ci DMTV sama jigéen bi xoolal Awa Dia yal na ko yàlla sagal am na théâtre yu may seetaan fan yii mu am solo lool yéen a ko wane gars yi doog bax salaamaaleykum samay mbokki sénégalais maa ngi leen di siyaare bu wér a wér di siyaare suñu mbokki soxna yi fi nekk yéen ñëpp waaw di leen wax nag Mbaye Ndiaye moom tey dafa saf ci politique bi waaw man moom ku ma xam Macky Sall nga ma xamee waaw damay jaral di dóor gaay waaw Mbaye Ndiaye moom ñëpp a ko xam dama bëgg nag yéen ñëpp ngeen abonné ci site bi waaw ndax site bi wax dëgg yàlla ay tout tànk ñoo ko yor bëgg luy doxal seenum réew sa danoo ñëw fii rek di daan seen doole ñun ñëpp danoo yor sunub liggéey waaw dañuy xëy ba wàcc nekk ci tournage yi day guddi lool mais nag dama bëgg ngeen jàppale gars yi bu baax a baax di sant nag sunu président muy père ndax père moom wax dëgg yàlla ñun ñëpp dañ ko war a sant waaw ñun ñëpp dañ ko war a sant waaw ndax da ngay tëdd ba guddi woo ko mu jóg yàqub liggéeyam sa ñun ñi ñëpp képp ku xëy ñu woola ni la ñëwal nga ne tey kat sama patron bàyyiwuma man mënumaa dem sa moom loolu da koy jaral kon nag ñun xamuñu Macky Sall ñun père lan xam père nii lan xam kon dañ leen ko jàppale waaw ndax ñun man fii 2013 ba léegi maa ngi fi sama passeport jeex na fi am naa fi doom sa problème yëpp bi ma bëggee mu lijjanti ngir jëmm ji la wóor na yàlla sa mënoon na maa dem ba Kaasa waaw kon nag nañ leen ko jàppale ndax moom wax dëgg yàlla buñ ko jàppalee rek wóor na yàlla dax la day dem sa kaw sa kanam waaw maa ngi sant gaa yëpp nag bëgg naa leen waaw Mbaye Ndiaye nag mooy wax ak yéen waaw gaa yi jóg leen waay. kon su ko defee ñu jox président Pierre parole bi mu wax mbooloo mi li ñu fi dajale ba heure bi. asalaamaaleykum waa Dakhla asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi asalaamaaleykum mbokku waa Benno Bokk Yaakaar asalaamaaleykum mbokku waa kër président Macky Sall maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant maa ngi leen di gërëm ci seen teewaay fi tey teewaay bu am solo maa ngi nuyu au passage
samay jigéen sama lépp muy Awa Dia maa ngi koy nuyu di nuyu waale ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi muy ñi nekk ci table d'honneur bi maa ngi ci lim Modou Karambou Latir Aw Daouda Sène Pape Sy ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci mbooloo mi li ñu boole tey dafa doon lu rëy te ma bëggoon balaa ñu ciy dugg ñu yëngal tuuti ndax loo gis nag dafa am lu mu war a àndal waaw Macky day dem ci nuyoo bi maa ngi nuyu kilifa nekk ci mbooloo mi te kilifa du tuuti muy jawrin Ousmane ngeen tàcc ko bu baax ànd ak jawrin Youssou ñu nekk aussi ci waa kër Sëñ Tuuba di fa liggéey bu rafet ma bëggoon nag ngeen tegal ma fañ na ngooro rooga deb na xolum o fañin fañ tawa caca fañin fañ tawa caca waaw jërëjëf rooga deb na xolum o fañin fañ tawa caca fañin fañ tawa caca waaw aha jërëjëf gaay maa leen bëgg waaye laaj leen ma lu tax ma bëgg leen ndax da ngeen a bëgg Macky Sall te ku bëgg Macky Sall ma bëgg la ndax Macky Sall def ñu bëgg gaay waaye maa leen bëgg maa leen faa lii dafa neex ci xol lii ngeen def nii dafa wone seen cofeel ci man ak cofeel ci président Macky Sall bi tax ñu teew fii tey yàlla na ñu yàlla defal jàmm fii ñu nekk Dakhla dañu war a bokk ndey bokk baay te wono ngeen ko tey man nag xëy na sama message dootul sori ndax ñi fi jaar wax nañ l'essentiel waaye dama leen bëgg a xamal ne suñu diggante du politique sama diggante ak yéen du politique su ma duggee ci politique mën naa wax ne waa Dakhla tax ndax Dakhla bi la mos a commencé di wax waxu politique bi ñu fi nekkee wax nañ ko métti woon na waaye aussi amoon na ñoo xam ne ay jàmbaar lañu woon ñun nag xam nga lu tax ñu leen di woo pour ñu booloo dafa am projet bu ñu commencé ko bu yàgg nekk ci ak le président Macky Sall de 2012 à maintenant
lépp li nga xam ne sénégalais ñu ngi koy soxla mu nekk fii ci Dakhla yaakaar naa ne ñu ngi ñu koy yombalal te loolu yépp président Macky Sall la président Macky Sall moo joxe ordre bu muy jëlee réew mi ndax consul yi mën a jege population yi ndax consul rôle am mooy jege sénégalais 2012 ba 2019 yaakaar naa ne at bu nekk consulat ñëw na fi ñëwaat fi moo tax ma ñeme tey dugg ci politique pour sénégalais yi pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk waa Dakhla ma bëgg nag gis nga politique dangay xool li nekk sa intérêt nga dugg ca ba jeex lenn rek moo ñu dese fii Dakhla te dañ kaa war a am muy bureau consulaire bi nga xam ne moo ñu mën a noppal président Macky Sall waa Dakhla nee nañ bureau consulaire la ñu bëgg waaw waaye waa Dakhla président Macky Sall nee na dafa bëgg ngeen fal ko le 24 février au premier tour waaw loolu lan moo koy def ñun ñëpp ñu mànkoo xam ne suñu intérêt mooy ñu ñëw ku nekk ku yor carte nga sànnil ko Benno Bokk Yaakaar nga sànnil ko le président Macky Sall l'homme des projets ñu sànnil ko ki nga xam ne dafa am lu mu def ci diaspora bi muy ñun est-ce que xam ngeen ne diaspora bi mooy la 15e région Sénégal 14 régions la Macky Sall ñëw ne dama am considération ci samay doom ñi nga xam ne dañu génn nekk ci bitim réew mu def ñu 15e région yemul foofu de mu ne déedéet duma ci yem waaye dinaa leen may ay député ñun waa diaspora am nañ ñu ñu représenté ci assemblée nationale ñoo xam ne ñoo ñu fa toogal comme maanaam lu ñuy jooytu ni ñu yóbbu ko assemblée donc ñun waa Maroc ñun am nañ député donc kooku lu ñuy def fii dañ ko koy jeebal mu yóbbul ñu ko assemblée lu ñuy def fii ci Dakhla dañu koy yóbbu consulat jeebal ko ministère kon nag gaa yi nañ góorgóorlu nañu jàppalante suñu biir wax bi nag nee naa leen duma ci sori waaye balaa may jeexal rek dama leen bëggoon gërëm ndax lii dafa yombut woo nit ñi ñu bàyyi seen lépp ñëw yombut ku la ko defal rek danga kaa war a gërëm nga xam ne kooku ku la yegg la te da ngeen maa yegg moo tax ngeen def ko da ngeen a xam ci lan laa leen di woo jërë ngeen jëf yàlla fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom waaw fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom fii ñoo ko moom waaw merci jërë ngeen jëf Ndeye Fatou maa ngi leen di gërëm Modou mënuma jeexal te gërëmuma leen ndax yéen aussi da ngeen a ñëw ci dëkk bi rek pour defar li ngeen di def moom yàlla na mu continuer rek jàmm rek ngeen di am yéen waa DMTV directeur jàmm rek ngeen di am lii moom ca kaw ca kanam te lii c'est juste le commencement mais fu ñuy jëm nañ dem rek yàlla baax na xam ngeen ma xam
inshallah lépp dina baax. ginnaaw bi ñu seetaanee meeting bi ba pare ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne si mooy représentatrice su Benno Bokk Yaakaar fii ci Maroc Dakhla di wuyoo si turu Awa Dia ñu ngi lay nuyu Awa. waaw maa ngi leen di fay bu baax di leen wax ne leen nit moom luye ko nit mënul luye nit mën nga luye ay chaise mën nga luye ay baas mais nit kenn mënu koo luye kon nag ñoo ngi kontaan si teewaay bi nga xamante bi ne waa Dakhla ñëpp ñëw nañ teew pour jàppale ñu ko ñun waa Kër Macky Sall waaw ñuy ñaan rek le 24 incha allahu rabbi li ñuy ñaan rek mooy ñu am ndam te ndam li moom yaakaar naa ne day ñëw incha allahu rabbi ñoo ngi koy ñaan ñoo ngi nuyu ñëpp tey jiyaan ñëpp di rafetlu lool nag taxawaay yi macha allah rafetlu nañ taxawaay yi waaw. waa kon Awa waa DMTV ñu ngi lay jaajëfal ba beneen yoon incha allah. incha allah merci. waa kon ñi ngi ci biir meeting bi ñi ngi jàkkaarloo koo xamante ne si suñu mbokk la suñu mbokk géwël fii ci Maroc dafa ñëwoon teewlu ci meeting bi sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaye di leen bëggee bu wér a wér nag di kontaanaat ci yéen bu baax ndax lii kat mbégte la li nga xamante ne si dañ ko doon jooytu bëgg ko ci réew mii ngeen indil nu ko waa MTV tax na matun dara macha allah lu ngeen def day leer te lamp yi leer rek lumière leer yi moo waral fii di leer ba Ndar di leen ñaanalaat jàmm yàlla suñu borom ful ko li ma leen wax sànq rek yéen ku leen bañ amul sax daa topp bakkan na bëri bàkkaar du nit ku baax matul bagage du pot sax bagage du naan ci kaas du naan galaas foofu laa koy tëkk nag yéen man ak yéen fii ci réew mi wuy yéen li ngeen def ci réew mi kenn amul seen fay man de bëgg naa leen te sopp naa leen waa MTV yéen ku leen bañ ma ko seen an ma taal ko mu yow dootul lekk fataaya dootul naan ataaya na xërëm gën ci taaje yéen da ngeen ni dem ba kenn laa leen ma defeere ko da ngeen ni dem. waa ba tey ñu ngi ci biir meeting bi ñu ngi nii taxaw ak suñu benn intervenant sëñ bi ñu ngi lay ziar ak tur bi nan la ak naka la ak lan moo tax nga teew ci meeting bi tey jii ak lan moo la fi andi ak noo gisee meeting bi. waaw yéen waa DMTV maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaw sama teewaay ci meeting bi du dara dama bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñëwoon teew ci meeting bi pour indi sama contribution ci développement dëkk bi ndax dañu nekk ci diaspora bi te dañu gis ni Macky Sall le président Macky Sall daf ñu jox gëdd ñun waa diaspora bi te aussi gis nañ réalisation yu mu def au niveau du Sénégal ku nekk xam na ni Macky fu mu jëlee réew mi fu mu tolloon ak fu mu ko bàyyi ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant yéen waa DMTV it ñu jara ñaanal ngeen ndax yéen ñëw ngeen couvrir événement bi ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm di wone tamit culture Sénégal fii ci Dakhla lu am solo la surtout au niveau ci jigéen ñi fii courage bu ñoo am ak lépp ñu ngi leen ciy sant di leen ñaanal rek ngeen jëm kanam. waa kon ñi ngi rafetlu kàddu yi ñi ngi lay rafetlu bu baax ci kàddu yi rafet na lool. mbokk yi ñi ngi taxaw ak tonton Pierre ñu ngi lay laaj noo gisee meeting bi tey ak noo gisee DMTV. voilà sant yàlla rek santat yàlla bu baax a baax ndax gis nañ réussite gis nañ mobilisation ci li nga xam ne moom mooy meeting Benno Bokk Yaakaar bi ñu def tey ngir falaat le président Macky Sall au soir du 24 février 2019 gërëm naa waa Dakhla ndax am nañ cofeel ci man bi ma woote ñoom ñëpp ñëw nañ wuyu si bi waa Benno Bokk Yaakaar woote ñëpp a ñëw wuyu si yéen waa DMTV aussi dama leen di gërëm di leen ñaanal yàlla ndax li ngeen commencé nii mu doon loo xam ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp donc maa ngi ñaan yàlla mu defal leen jàmm defal ñun ñëpp jàmm. waa kon ñu ngi lay bàyyi nga wax ñu sa dernier mot rek. voilà mon dernier mot est tout simplement mooy que ne ñun ñëpp nañu booloo nekk benn ànd daal fii ci Dakhla ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañ donc dañu war a bokk xalaat bokk xel yi boole xol yi lépp rafet quoi. ndax lii ñu nekk nii mooy campagne électorale bi day jeex léegi te bu jeexee aussi ñun rek ñoo fiy nekkaat donc maa ngi lancé un appel à toute la classe politique ici ñu nekk benn. waa kon kàddu yi rafet na merci ñu ngi lay waa DMTV ñu ngi lay jaajëfal tonton Pierre merci beaucoup.